jéem na maa nelaw ba sonn mënumaa nelaw. audio maître El Hadj Diouf bi Gabriel Kane la wax loolu maître yaa wax loolu maître El Hadj Diouf ma ne ndax maître El Hadj Diouf yow yaa wax loolu yéen seen xaxar gi yëpp si kaw Ousmane Sonko nekk te yéen Ousmane Sonko moo leen gën fuuf moo leen gën a ragal yàlla moo leen gën a jub ay maître laa la wax waaw sa njaboot maître El Hadj Diouf laa la wax sa njaboot ñaan ñu yàlla doolu sutura. maa ngi dégg tamit keneen kaa xamante ne dëkk fële si Agnam ab la motifam génn ne Allah ma nekk Allah yàllaay karim ay yàlla